بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di leen baal àq di leen baaluwaat àq di leen ndokkeel ci weeru koor yi ñu nekk tàmmali gi ñu ko tàmmali tey ci bismillah yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin di sàkku ci sama bopp ak mboolem julli yëpp rek ñu fasaale ci borom bi subhanahu wa taala daal di tegg mbas mi ci nawaafil yi ñuy def tasbihaat yi si kër yeeg yëpp mu teg ko mën na ko ci jël nuyoo mi na di ko teg ci loxol jëwrin Alaaji Moor mu jot ñu ko mboolem ñu ci daara ji ñëpp bu dee mbokk soxna yi soxna Bintu Géey bu ko defee kon ñu ñëw ci rek ci waxtaanu koor bi nga xam ne ñu ngi ko doon jàllale ci tàmbali woon ko démb ñu fas yéene cee ñëw ak yéen ginnaaw ba ñu dogoo ba pare bismillah kon ñu ngi ñëw ak yéen ci waxtaanu koor bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Nuuru Daarayni bu ko defee kon masalab ñetteel bi dañuy ñëw ci aqsaamu siyaam mooy xaaju koor yi ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni asiyaamu xismaani koor ñaari xaaj la waajib wa tatawwu maanaam koor goo xam ne nii farata la ci yow munta ñàkk nga def ko ak koor gi nga xamee ni sag coobarewu rek nga koy defee koor yi nga xamee ne dañoo war moom séddalikoo nañ ci ñetti xaaj muy sawmu ramadan muy woor weeru ramadan muy weer wi ñu ne muy sawmu ramadan muy woor weeru koor muy weer wi ñu nekk loolu waajib la sawmu kafaaraat mooy woor yi nga xamee ni dañ laa teg ay daan ne la yii faaw nga kafaara ko bokk na ca nga dog ci weeru koor te fay ko bokk na ca nit koo xam ne nii ci kafaara yi nit ku jël soxnaam maanaam nuróole ko ak waajuram boobaat am na koor goo xam ne da koy war a def muy kafaara ak yeneen yu baree bare xaj na def na ci ñëw ci yeneen i jamono ci leeral beneen ba ca des mooy sawmu nasri mooy koor gi nga xam ne nit ki da koo nasiral boppam mu war ko nga xam ne dafa waat ni bu ma génnee sama kër danaa woor weeru koor nasir naa ne danaa woor weeru koor kooku da koy war kon loolu moo nekk masalam ñetteel bi bu ñu ñëwee nag ci masalam ñeenteel bi mooy ñuy wax ngëneelu weeru koor ak xikma bi nga xamee ni moo tax ñu yoonal ko bu ñëwee ci ngëneel yi jële nañ ci abi hurayra radiallahu anhu mu jële ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam yonente bi wax ni man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taxaddama min sanbihi mu wax ne koo xam ne nii da ngaa taxawee laylatul xadar te laylatul xadar xam ngeen ni mi ngi ci weeru koor ci fukki yu mujj yi nga def ko ngir gëm yàlla ngir sàkku tuyaaba dees na la jéggal sa bàkkaar yi lu jiitu woon xufira lahu ma taxaddama min sanbihi maanaam boo ko taxawee moom laylatul xadar mi nekk ci wooru koor mi nekk ci weeru koor def li ci war ci li mu laaj lépp ci ay jaamu yàlla sa bàkkaar yi nga defoon yëpp borom bi subhanahu wa taala dana la ko jéggal ba léegi yonent bi wax ni waman saama ramadan ku woor weeru koor imaanan wax ci saaban xufira lahu ma taxaddama min sanbihi koo woorit dees na la jéggal say bàkkaar kon ñaar lañ yu bokkut mooy guddig laylatul xadar ñëw nga taxawe ko na nga ko war a taxawe weeru koor ñëwit nga woor ko na nga ko war a woore kon buñ génnee ci koor gi da ngay set wicc ci bàkkaar loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax muy addis boo xam ne dañ koo jële ci abi hurayra yonent bi waxaat ne asalawaatul xamsa wal jumaati ilal jumaati wa ramadan ila ramadan mukaffiraati lima baynahunna isajtanaba alkabaira wala isajtuniba alkabaira yonent bi wax ne julli yu juróom boo ko jullee ak ajjuma nga julli ko beneen ajjuma ba ak weeru koor ba beneen weeru koor ba def na la faral say bàkkaar yëpp bu fekkee wattandiku woon nga nag bàkkaar yu mag ya loo man yeneen bàkkaar yi ca toftaru yëpp nga xam ne doo ko defoo ko ci tayeef yëpp suñu borom subhanahu wa taala dana la ko jéggal kon lii lenn la ci ay ngëneelu weeru koor yoo xam ne nii maanaam sunu borom subhanahu wa taala dël na ko jullit bi ci weeru koor te weeru koor bu ñëwee xam nañ ne dañuy tënk saytaane te weeru koor lépp loo doon def ci lu baax
sunu borom subhanahu wa taala di la ko bindal waaye bu ñëwee ci weeru koor da koy daal di ful nga xam ne weeru promotion la kon ay ngëneelu neen la moom weeru koor bokk na ci ay xikmaam nag maanaam xikma bi nga xam ne dañ ne lii dañ koo yoonal waaye ñu ne lu tax ñu yoonal lu tax koor ñu farataal ko maanaam lu tax ñu farataal ko loola bokk na ci ay xikmaam loolu lu baree bari la ak njariñam yooyu bari na lool lool maanaam bokk na ca yooyu rek li tax ñu farataal ko moom weeru koor bokk na ca nit ki mën a am taskiyatu nafsi maanaam bakkanam sell lool loolu bokk na ca maanaam taskiyatu nafsi bi nga xam ne dana ko am bokk na ci maanaam laabu xolam ak laabu jëmmam ak mu set ci jaxasoo yi nga xamee ne yu yées yi la maanaam yu baaxut yi maanaam xalaat yu bon yëpp man cee set ak jikko yi nga xamee ne jikkoy caay-caay la yooyu yëpp man cee set ngir wax nañ ni koorkat bu jotee nit ki dañuy gis ne saytaane mi nga xamee ni da doon daw ci yaramam dañuy gis ne saytaane day mujj xat lool ci moom ngir lan lu baax li nga xam ne mi ngi koy def bu ko defee kon bokk na ci xikma bi tax ñu farataal weeru koor mooy nit ki maanaam mën a am taskiyatu nafsi mën a am taqwallah te loolu sax alquran da koo wax la'allakum tattaquun ngir ngeen mën a ragal yàlla bu ko defee mboolem jukko yi nga xam ne jukkoy caay-caay la yëpp mu man cee set bokk na ci li tax ñu def ko mooy mu mën a dëddu addina ak bànneexi addina yëpp daa di mën a xemmeñ àllaaxira ak xéewali àllaaxira yi maanaam weeru koor bokk na ci tax ñu farataal ko mooy nit ki bu ko defee day bàyyi addina ndax gis nga ne nit ki bu wooree boo ko naree dugal ci caaxaan sax lu mu lay njëkk a wax man damaa woor kon loolu day wane ni kon caaxaan yëpp da cay daal di set te ba noppi fu mu toll it da nga koy gis muy sikkar di def ay tasbihaat ngir lan maanaam xemmeñ àllaaxira ak xéewali àllaaxira ya bokk na ci xikmaam it mooy nit ki mën a am ak ñeewantu ci miskin yi ak faqir yi mooy bu wooree mu xam moom coonab xiif ak coonab mar mu bàyyi xel ne ndekete am na ñoo xam ne nii kat danañ bëgg a lekk te duñ lekk danañ bëgg a naan te duñ mën a naan ngir lan amuñu ko bu ko defee nag xam gi muy xam coonab xiif ak coonab mar dana tax mu mën a dimbale li nga xamee ne mooy masaakin yi ak fuqaraa yi ndax yëg na ko ci boppam xam ni kat ndekete xiif dafa am ndax bu nit ki bu wooree rek dana mos cof ka xiif ak cof ka mar mën a dimbale ay nit kon daal buñ doon xool xikma bi li tax nit ki ñu mën a farataal ci moom weeru koor loolu lu baree bari la xam naa ñu jeexale tomb bu mujj bi rek te mooy masalam juróomeel mi mooy suruuti wujubi siyaami ramadan maanaam sarti waruk weeru koor maanaam sart yi tax nit ki weeru koor war ko loo ba tey bokk al islam mooy l'islam kon fala yajibu wala yasuhu siyaamun min al kaafiri maanaam du war te du wérit ab yéefar bu tëbee tëb rek bëgg a woor maanaam koo xam ne ni gëmut yàlla wala gëmut sariya maanaam gëmut l'islam bëgg daal di tëb ne day daal di woor kooku wooram nga waru ko te bu wooree woor ga du baax ngir koorkat ak jaamu yàlla la goo xam ne nii du wér benn yoon ci ab yéefar lu dul dafa jébbalu te bu jébbali si woon sax du taxin nag it la ko paase woon ñu ne ko da nga koy daal di fay kon nit ki balaa mën a woor faaw mu nekk ci diine islam ndax alquran day wax ni wa man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin ñaareel ba mooy albuluux mooy faaw mu mat mu kalaf du war ci gone goo xam ne nii baalixagut ñu di ko togg koor ngir yonent bi dafa wax ni yàlla kat yëkkati na xalimaam ci ñett mooy ak gone ba kero muy gént kon kooku da caa bokk ak kii nelaw ba kero muy yeewu kon loolu ak ki nga xam ne dafa dof ba kero muy wér kon ñooñu yàlla di leen bindal bàkkaar kon gone gi koor waru ko waaye sax am nañu ne sax dañuy sib sax léeg-léeg muy woor bu dee gone goo xam ni gu daxit la gu doyadi la bu fekkee ne gone goo xam ni xaw a dëgër la dees na bëgg ci moom nag ñu di ko jàngal koor
ngir lan ngir mu mën koo tàmm bu màggee mën koo daal di def koy dañ ci déggalaane koy ku dof maanaam ku dof it kon koor du ko war kon faaw mu ànd ak xelam wala yajibu asiyaamu alal majnuni kon ku dof koor du ko war kon faaw day mën a ba wér ba pare door koo mën a def ba nga des mooy faaw mu nekk ku wér faawut mu nekk ku wér mooy mu bañ a feebar koo xam ne nii dafa feebar ba du àttana woorit kooku koor du ko war waaye nag bu fekkee wéradi gu wayaf la wooree woor ba wér na ngir borom bi lay wax ni man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxra maanaam koo xam ne dafa feebar wala mu tukki kooku dañ koy jàppalaat beneen idda bu jotee mu daal di door a fay koor ga mu daal di fay koor ga mooy bu fekkee dafa feebaroon jéggal nañ ko mu bañ a woor waaye bu wéree na ko daal di fay beneen ba ci des faawul mu nekk koo xam ne day bañ a nekk musaafir kon koor it du war aju tukki ji waaye bu wooree nag moo gën ndax suñu borom dafa wax ni wa an tasuumu xayrun lakum bu wooree nag moo gën bu wooree waru ko moom musaafir bi waaye bu wooree koor ga wér na moo tax mu ni falaw saama al musaafiru saxa siyaamuhu bu fekkee wóorul nag ba ñibbisi wa yajibu alayhi xaddaawu ma aftarahu ci safari kon dana ko warit mu fay la nga xamee ne moom la dogoon ca ba mu tukkee beneen ba ca des mooy bu dee jigéen it faaw mu set ci dereti regal ak ci dereti jësin kon jigéen bu fekkee dafa laabut dafa yore regal wala mu am doom ci deret dañut kon kooka dañuy wax ne laa yajibu alayhima asiyaamu maanaam bal yaxramu alayhima boobaa sax maanaam koor day araam ci ñoom maanaam bu ñu wooree bàkkaar la ñu am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni nit ki bu fekkee mooy jigéen bu fekkee dafa yore regal du julli te du woor ngir loolu dafa bokk ci li nga xam ne day wàññi seen diine maanaam buñ demee ba gis ko rek waruñoo julli waruñoo woor waaye nag bu ñu demee nag ba laab danañ fay koor ga waaye julli ga moom deesu ko fay kon loolu mooy ñi koor di war mooy faaw mu nekk ci lislaam faaw mu nekk mu kallaf faaw mu nekk ku am xel faaw mu wér faaw mu bañ a nekk ku tukki faaw it mu set ci deret yooyu bu dee jigéen kon loolu lañ leen indiloon ñu sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu ko defee lii lañ leen indiloon tey ci waxtaanu koor bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.